ben de finari gar wa man wali beug ties wala ties mo beug wali ay beugante wali balago sec bir ties samedi 25 juin et lu ma sta am dina am bir ties wali nenam dama genné lu bes tak mané ko balago lolumu mune ma bir ties rek la koy wone ci bir promenade des ties soir et entre simple 5000 vip 10000 vip prestige sur eh muniru ma ngi lay siaré tay wa ndoy events ndawal khaus bessi bawal ñom tay ñoo sét ci won wa fk muy wa ties nga xamni ñom ñoo am événement la 25 inshallah ñun promoteur ndawal khaus ak ndoy events dañoo ñewon sét ci ko pour jënd table jappalé ko ci bisam bi tay bu mëne jënd ay ticket may koy dinañ ko def ndax lan ñoo bokku luñuy def dañoo bokku ñu tëgg muy wali sek dañoo bokku luñu bëgg donc ñun promoteur yi nga xamne ñoy teug waali dañu war di jappalante suñu biir bu ndoy event xewé ndawal xaas bu ñu xewlé wa fk ñu jappalé len wa fk bu ñu xewlé wa ndawal xaas ndoy event ñu jappalé len comme nit ñi ko défé ni ñom ñi ñaan yeneen promoteur yi ñu dem jënd table ties le 25 inshallah jappalé ki nga xamne mom mo xewlé ñeneen ñi bu ñu xewlé fatki ni ñu jappalé len ñoo ngi wo ñepp nak jox ñepp rendez-vous inshallah le 25 ñu mo gën ñu fa jitu wa ndawal xaas ndoy event bu ñu xewlé nak bambay momi kenn du ko jitu bambay ndax wax nañu ko donc mbir mi jappalante la promoteur wali sek yi nañu jappalante seen biir nañu dimbalante seen biir parce que lolu moy tax suñu artiste jëm kanam lolu moy tax ñu am doole ci biir rew lolu moy tax ñu am doole bitim rew jaay ngeen jëf way ko na wo wul bo dakk way mo lu yalla tej na ci julie yeen lay andal yeen may dar alil fall te kum tar de fra de pierre jël le la ko tere ibra la ndo ak ki da la la ma délégué amar Eh wa bambay bambay